asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. allo. allo maa lay dégg. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam wa rahmatulah. allo. maa lay dégg waxal li nga wax Kéba man ci liggéey laa ne. bu ma tax bu ma sonal koo kan la. koo soxla koo soxla. allo. koo kan la koo kan la. yow kan nga soxla yow. Omar Cissé kër Jibe Suuf. bisimilah man ngaa waxaat. Omar. lan la. ma ne na nga def laa na nga def. maa ngi sant sama baay waxal li nga wax man ci liggéey laa ne. dafa sébi. ni ñu ko yow ji Omar. lan la. da ngay dem ndànk rek dafa am benn photo bu ma allo. waaw. waaw dafa am benn photo bu ma gis ci démb réew mi. waaw. allo. waaye ci waxal li nga wax Kéba. waaw da nga dem damaa photo bu ma gis ci démb réew mu mel ni da ngaa gàddu benn sac mel ni daa mel ni su da nga am foo nekkoon ba sébbewul la. Kéba man maa ngi fii kër Jibe Suuf ñëw dama tukki woon ba seet sama gannaaw man fi ñu yëm jate ci laa ne non non bu ma tagal non non li ma bëgg mooy non déglu li ma la waxal li nga wax waxal li nga wax man damay liggéey ci liggéey laa ne waxal li nga wax da ngaa wax ne adduna bi day jeex yaa ngi mel ni ku tiit yow benn fan ab taw yow est-ce que taw bi tawam nawet la ba tax nga mel ni yow lan la waaye waa déglu Omar ñun dañu bay man maa ngi nii départ gu ma waaye da ngaa dem tànk na man départ gu ma yow yaa ngi mel ni dañu wax ne nawet bi day jeex benn taw mooy la waa léegi xam nga départ ko est-ce que ruñ ko yow waaye déedu keesu Omar luy xam nga ruñu ko xam nga bu fekkee départ ngi dem ruñu ko waaye de da ngaa déglu rek yow ba ma gisee sa côté Omar a ngi mel ni dafa tardé fukki fan ak juróom dafa tardé ñaari weer na lan la Kéba waa dégg da ngaa dem laa keneen dama lay waxal dégg waaye fa bëgg nga déglu ma dina ko la ñu xool loolu keeku sax boo ko xam ne boo ko amee ci nawet tardé nga waxuma la yàlla ji taw te neewoo fa dikk naa maa ngi nii tey ci njilaax yi nii maa ngi ji gerte kan mooy ji tey man xam nga sa diggante yàlla da ngay ji tey ji barki Nabil Moustapha ci njéem gerte ci laa ne te itam sa wax ji bëri na na nga coupé sa téléphone bi man ci liggéey laa ne waaw xam nga man damay liggéey man maa ngi war a jël sama sàgg war a dem ruuji war a bay damay bay comme yow wax ji du loolu ruuju ko yow ruuju ko man maa bind téere bi yow sa téere bi li ci baabali wax déggoo ko kanaa yow yow noo gisee Baabali taxawaayam ci leeral téere noo ko gisee Baabali daal li ma gisee taxawaayam mooy Baabali nitu dëgg la te dëggu na te bëgg na nit ñi dara te yéene na nit ñi dara te maanaam Baabali ñi nga xam ne nii fa ñoo nelaw ñoom laa wooyee doo wax ko du nitu dëgg la doo ko wax yow yaa duwul nitu dëgg Kéba yow yaa duwul nitu dëgg yow dëggoo doo nit dëgg bëggoo dëgg man lu tax ma woor a sa du loolu xamaat man de dama dégg am lu mag ñi daan wax mooy daan nañu wax ne bët bu la sébbee àll daanaka de maanaam jiw mën nga koo jaay waaye déglu la dangaa déglu nag waaw dangaa déglu damaa déglu la bët bu la sébbee àll da ngay baykat daanaka sa jiw mën nga koo jaay yow bët sébbee na la àll est-ce que jar na ko waaw man bët sébbewul ma man bët sébbee na ma waa déglu rek non doo bëgg nga déglu ma fa ngay laajte dama bëgg a déglu ma man Gambie ma ne déglu li ma laay wax man Gambie laa demoon Gambie fa la bët sébbee fii kër Jibe Suuf fii tey la fi doog a taw ci guddi gii la doog a taw fii waaw xam nga damaa bañ ngay sonn te du baax donte man bono ma baaxalu ma yàllaay baaxal boo gisee waa déglu rek waaw ko jërëjëf Omar si liggéey nga ne di déet lii man danaa ma gis ko image mooy tax ma gëm ko xamal yow da ngay liggéey da ngay téye machine waaye Kéba yow bu ma téyewul machine nu may def fu ma koy téyel déet Omar xar wala surga amotion bu ma surgay suur naa suur naa barki Rasulullah barki alquran suur naa si surgay yow xamoo surgay ñaata la ñuy fay ma ne sa surgay même bu dañ bu 15 000 suur naa jàpp surgaam jàpp surgaam juróom benn fukki junne moo ma gën a jàpp si surgay 15 ñetti junne waaw d'accord naa yow de léegi sa xol baa ngi mel ne war a gumbattu boo téyee machine comme ku yëg si avion xamal li bay rek la lii bay la waa déglu rek yaa ngi mel ni ku yëg ci avion léegi li nga yëg sa yaram boo ko dégg nu nga waxee xam ne ku bëgg waaw kontaan naa de wax dëgg yàlla même ñu kontaan daal dem naa ko moom waaw ñu tey baykat lañ ñu kontaan nañ waaw xamal lu ngay teg loolu kay du dàq lu mu doon kon lii xam na si mbay bi waaye Omar fu may tëjee yow da ngaa nekk si liggéey benn laaj laa laaj ma ne waaw dañu wax ne mag ñi daa yow bu la bët séddee yàlla daanaka mbay bi du ko jar si ma bañ na ngay liggéey te du baax donte man baaxalu ma yàllaay baaxal te sama yéene mooy mu baax est-ce que jar na ngay jiite sonal sa bopp ndax jar na ko maanaam man bët séddiwuñ ma àll waaw déglu xam nga ne xam nga Kéba boo waxee fa ngay déglu waaw man Gambie laa demoon yàlla ci taw foofu waaw taw boobu dafa suur fi ne jëm ci guddi gii ñun fanaan guddi fanaanee ne guddi àjjuma gii waaw
ba seet samedi ci la taw fii ñu koy dem ji gerte fekk farawoon nañ bu bëri alhamdulilah rabbil alamin waaw kon fekk faro nga kon yow jàpp nga ni daal bët sébi la kon jiwu jarul jaay ma ne man bu ma bët sébi woon France sax may dagg bi ñib si nga naan ma bët sébi la xàll am nga yaakaar ne dana baax li ngay ji noonu incha allah dana baax moo de suy yéene de yaakaar déedéet yow amoo yow kay boo sañoon déedéet man a yaakaarul jiyaat kewaat incha allah su nawet bii de bu soobee yàlla billahi wallahi sa bakkan bi laa ci gar la am doodu am de sa bakkan bi doon daal nga dem xëy bu moo gën a yomb si nawet bii nga bëgg a lekkat mun tam nekk di ko nangu kewa fa nga xëyaan dimbali ñu ci mbiru suul lay ma ne fa nga xëy dimbali ñu ci suul nawet bi nga tëj sa mberet gi ci suul nawet bi waaw yow boo mu jàng la xat jaakum bu ko defee yow kewa nga ma ne mu nga ñoom man dama am ay soppe ñoom maam Baba Thiam ñu nekk bi ñu bëri ma ne Baba Thiam Espagne ak nawet bi daal moom yow yaa dem ci génne sa làmb ji man dama laaj dama ndax xam nga yaakaar dana baax li ma laajte fa yomb waaye yow doo mun a am yaakaar na bañ a baax bu baaxul li may def waaye jiyaat la ndax yaakaar na jiyaat dana am ne jiyaat du xam moo desee yéene waaye du xam bul wax loolu xamar baax na maa ko wax waaye man ci liggéey laa nekk coupé sa téléphone bi yow yaa ngi ci tool yi da nga machine yow xamar coupé sa téléphone bi laa wax maa ngi ci tool yi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam